dara manké fi adepté dara dara mouris djégg wa mana bi damay jënd kër dama néwon damay jënd gambi kër né damay dem jëli ji lama yoron amérique ñew dajalé ko indi ko pour jënd kër enveloppe mbala dabo bi avlo bi li xaar bala sama loxo bi toki li day jënd kër de li xalaatuma ci or xalaatuma ci jamaa li kër wa mbalo yow li nga jëflante ak man avant may jugé amérique nga jox ma alal ju bare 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 ba mam tout dafa kit nga ma pap bay ki fa nga wuy jiko ndax lim la jox dafa bari bi amerika rek ak numu tuddu gambia $3,080 han ma ñewuti fi nga jëflante ak man lu bax li or desul dara desul mbubu yi dara desul mbalu ya def ya ko nañ dem nga won ma jaay ko tu keur notaire avolo bi yow yanu ko yanu li dafa gis di yanu li yanu avolo bi man antanuma ko buré bi ni dafa ko antan man yow ye xam nga lan la gambie yi bay leer ma dama xelo gi dama xex gi li lan la ni way xana ma wutal la bala e wuyul aji kontan na yow mi la wara wax jeureujeuf ndax bax wessul di teral nit ba pare nan ko jeureujeuf yow mi ya yello jeureujeuf ci ndabo li ma la ne sa alal ji de nga ko liggey mu lew la tabarfakal nga xosul waye yeen nga ci ñepp di defal ñepp lu bax di teral ñepp man nak sama xol dafa sedd ci yow man sama xol dafa sedd ci yow ndax yow li ngay jeuflante ak man duma ne gulet amerique ni nga koy jeufek man fo ma fek rek ni ngay jeuflante ak man dabo sama waji yalla yalla guddal sa fan yalla la yalla sam yalla taxaw la yalla la fal la ciat kontan na trop waaw yow yeen samay nit ngeen neena len bu ngeen ma wowon ba yomal khiyam mané malaka mawti kay yanuma yobbu xana wax ji day fé ya ko way gambien jaral nañ de jaral ngeen ma lu ne fu ngeen ma woma wuy ji len yeen gambien ndax xamna ni fuma dem di ngeen ma protect di ngeen ma sagal di ngeen ma teral di ngeen ma siggal yeen gambien fu ngeen ma wo bu ngeen mané won mbaaya nañ dem yomal khiyam ma topi len yeen gambien gambia yeen ni ngeen mel ci man la ilaha illallah ya ko ken du sama jeeg bi dabo Maurice mo am personnalité mo bax tojetina fi jartu mbalo daba Maurice mi lamuma may tabarfakal $6,000 avant may ñew ma ñewati fi mu teral ma defante ak man lu bax jox ma xaaliss bari tay ma ñewati mu ne ma dama contane kay ma teralat la jox ma enveloppe bo xamne maniko keur la ci jënd mu ne ma demal nga jënd ci wurus bolé ko wurus bi ma may ak bi ma magam may mu ne ma demal da nga bëgg or demal jënd or maniko keur lay jënd gambi mu ne ma dina malay wutal keur ay man gambien yi ay gambien yi bayi len ma gambien yi bayi len ma gambien yi bayi len ma teranga jangi upp gambien yi teranga jangi upp teranga bu uppe du bax ay gambien yi luma len di fayé ay gambien yi luma len di fayé ay gambien yi yalla len yalla teral yalla bu ngeen gis lu ngeen jaaxal gambien yena bax mbalo neena ma keur la lay wutal neena ma enveloppe bi jënd ci or da nga bëgg or boole ko liñ la may ci or demal nga jëndaat ay or lay la ma mbalo wax mané ko keur mané ma lay wutal la ilaha illallah ya ko gambien yi mënuma leena fay mariam gambien yi mënuma leena fay ken du yeen sama rak ji nak adi jaaj mu ajaratu awañang xalé bu baax adi jaaj xalé bu riit dem marak yam adi jaaj a fay gambien de skana ci ci xalé bu am gambien ah da ngeen ma sagal